billah bismillah inna waliyillah assalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi ala kitaabi maa shafii al musib al itab sayidina muhammadin xayri wara man xaadali xidmatu wa suwara summa salaatullahi wa salaamu ala allazi minhu aqlaam sayidina shafiina al muhaddam inda allazi tazkuru day xidami muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wa aza wa jannati mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen baal xaq te di leen baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu te ànd ak wér di ko ñaanal jullit yëpp waaye di ko ñaanal taalib yëpp di ziare bu baax a baax mboolem mi nga xam ñoom ñoo ñu teelu tey jii ñu nekk ci bis bu màgg bis bu tedd bis bu rëy bis boo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul fonkan na ko lool ak boppam muy bis bi nga xam ne ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñewoon jamono barax Serigne Touba di wax naan laylatu mawlidun nabi Serigne Touba na la ko wax mawliduhu muazzam mubarakun muhtaram Serigne Touba wax na tamit ku ko màggal njëriñ la tax ñu ànd ak yéen mbokk taalibe yi fii ci Touba New York ngir fas yéen leen a wanale bis bi ni ko xam noonu la ko mbokk taalibe yi di màggale fii nga xam Serigne Touba bokk na ci njëkk a màggal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko defal bis muy ahiyatu mawlidun nabi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci fii ci Touba New York fas yéene wan ni ko mbokk taalibe yi di màggale ci jàng alquran ci jàng xasida ci zikrullah ci bernde ñu fas yéene ànd ak yéen bis bi yëpp dara du leen ci raw incha allah fas yéene ko ànd ak waa Kër Ahmad TV AC TV ak mboolem ñuy teewlu ak Touba New York TV di fas yéene wéyal ak yéen comme niñ ko waxee woon ci bis bi nga xam ne mooy guddi Mawlid Nabi fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi fii ci Touba New York ngeen fas yéene cee joxe seen i xalaat ñu ànd ak jëriñ ji ñu wax sëñ Saliou nga xam ne ci màggal gi amoon na kàddu yu am solo yu mu yëkkati woon jëmee ko ci mbokki taalibe jëmee ko jullit yëpp su ko defee jox ko mu nuyoog mbokki taalibe yi ak yan kàddu la fas yéene yëkkati ci bis bi nga xam ne mooy guddik laylatu Mawlid Nabi nga xam ne la ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Jazbul Xuluub bismillah jëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu nuyoo mbokku taalibe yëpp fii teew tey ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba yëpp suñu borom mottali ko te ñu ànd koog moom. xanaa rek di safaat ci kàddu yu ndaw rek ginnaaw màggal gi nga xam ne jóge nañ ci di ñaan suñu borom ñu teewee ko ay déwén tey nag ñoo ngi màggal guddi gu am solo te mu doon ndigalu Serigne Touba muy li nga xam ne mooy laylatul mawlidin nabi te kenn ku ci ne xam ne guddi gi li ci xew bari na lool te dara war a ko lu dul jëmm ju set tedd googu jëmm ju sell googu nga xam ne suñu borom wàcce na ko ci guddi tay gi ba nga xam ne màggal ko dana tax may am bëri na ay may yoo xam ne suñu borom def na ko ci te ku dem ca jës bu da nga ko ca fekk ñaar yi nga xam ne dañ ko ci tudd rek mu doon lu am solo ci lislaam muy xare Badar ak xare Unayni te kenn ku ci ne xam na ne tey lislaam bu taxawee xare Badar bokk na ci lu ko taxawal ak li nga xam ne mooy xare Unayni te ñu ne képp ku màggal li nga xam ne mooy bisu yonent bi dana mel ne ku fekkee xare Badar ak xare Unayni jàppale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te kenn ku ci ne xam na ni xare Badar lañ ca wax mooy ña ko fekkee woon suñu borom nee na leen bañ ca paree lu ñu defate ginnaaw suñu borom toppatu leen ci dara kon loolu mu doon lu rëy kon wax dëgg yàlla nañ ko teewee ay déwén di ñaan ci barke jëmm jooju du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci ummam lañ bokk yàlla nañ ko teewee ay déwén màggal ko ay déwén di ñaan lépp luy barke rek yàlla nañu sotti ñun ñëpp moo war a ñu tey fu tey fas yéene jàng xasida jàng alxuraan def salaatu ala nabi lépp ngir màggal li nga xam ne mooy jëmm jooju di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom moom moo tax suñu borom bind jaam yëpp jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf su ko defee ñu jox sëñ Aliou mu yëkkati ay kaddu laata muy wax ci kaddu ci wàllum durus bi ci xasida yi ak ni Serigne Touba wax bismillah sëñ Aliou. waaleykum salaam murit ñu ngi lay nuyu di la ziare baax a baax te di la ndokkeel te di la sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci bis bii. tey nag bis bi ñu ngi koy màggale fii ci 137 ak Lenox Avenue mu doon bis bu am solo ci l'islam. comité murit bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Amérique rawatina fii ci Harlem ñu koy taxaw fii di ko dundal gu am solo dundal gi nag teguñu ko ci lenn noo xam ne lu sunna la ca na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi digale woon ci màggal bis bi nga xam ne moom la yonent bi gane woon àdduna ba tax na mu wax ci ay wax yu am solo sëriñ moom képp ku ko xam ne yonent bi mooy léppam nga xam ne daa jël dundam gépp rek jeexal ko ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa wax ne sama lépp rek jox naa ko yonent bi
dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada nga xam ne nag sama deret ak samay doom ak sama njaboot ak sama lépp jël naa ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax na ne yonent bi doon na mbindeef moo xam ne nii suñu borom da koo bind yónni ko ci jaam ñi mu doon jenn jëmm joo xam ne kenn la te dootul am muhammadun misaaluhu lam yaati fii abadan muhammadun misaaluhu lam yaati fii mamada wa abadan laa yaati kon doon na jëmm joo xam ne nii kenn la te dootul am ba mukk ba ba àddunay tukki kenn dootu gis jëmm ju mel noonu sëriñ bi nag digal ñu wax ñu naka lañ koy màggale ba tax wax ne mawliduhul muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi mu wax ne maanaam màggal guddi gi nga xam ne moom la yonent bi ganewoon jamono maanaam dafa doon loo xam ne lu war la waaye ci ñi fi nekk ak ci ñu njëkk ñi maanaam kon lu war la kon xatma loolu lu war la mu wax nag ne tanzimuhu bi sunnati na ngeen ko màggal ci sunna yaquuduna lil jannati bis diyaadul minnati li muhsin wa azami maanaam na ngeen ko màggal ci teg ko ci sunna kon lépp luñ koy defar rek sunna lañ koy teg kon bu jiyoog sunna rek kon doonatut dóoru gàmm ci maanaam ci ni ko sëriñ jàngale kon loolu bis la boo xam ne am na solo lool ba tax na mboolem murid yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Harlem ñu daje fii ci wante di sekel di ko fa màggal ci xasida yu ama solo yoo xam ne sëriñ bi da ci doon tagg yonent bi di ci wax ay melokaanam maanaam di ci wax ab dayoom ni mu toll ak ni ko nit ñi war a jàppe ak ni ko nit ñi war a fonke ak ni ñu ko war a wormaale waaw kon ñu tubaab sunna boobu nga wax tanzimuhu bi sunna bi mel na ni moo war a gis nga mbokk taalibe dañ teewee fi ñoom ñëpp yéen ñi nga xam yéen a fere ci wàllum durus bi nga xam ne xasida yi sëñ Tuubaa lépp rasulullah la ci tàgg di ci julli ci moom ak di kañ boromam mu mel ni kon mbokki taalibe bi seen taxawaay ci wàllum durus bi noo ko gisee ci guddik tey gi waaw durus bi de am na solo lool mbokki taalibe yi ñu ngi ci def ak farlu gu ama am solo rawatina xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon ci bisu gàmmu lu mel ni jës bu mawaaxibu muxaddamatul am ndaax bu ma jumul kuréel gi sama ginnaaw ñoom ñi ngi jàng mawaaxibu am na beneen kuréel boo xam ne ñoom ñoo war a jàng jës bul xulub am na tamit beneen kuréel boo xam ne ñoo war a jàng muxaddamaat kon defe nañ ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi digle woon ak na nga xam ne moom noonu la ko daan màggale ca njaareem kon defe ni daa mel ni dañ ko dëppaleeg na ko sëriñ bi bëggee ci biir loolu xasida yi mbokki taalibe bi ñu ngi ciy durus ay lim yu am solo jës bu mawaahibu ma xaadama ak xasida yi nga xam ne ay xasida yi salaatu la nuuru daarayni mafatihul bishri wa kaana xaqan jës bul xuluub xasida yi yëpp rek def nañ ci ay lim yu am solo xam naa ne sax comme guddi gi jeexagut ba tey lim yi desante na xam naa lu gën di dem rek di gën a defaat yitte bu baax a baax ci lim yi lépp rek ngir dëppale ko ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ yu bëggee kon ñu ngi tuub baax a baax ci kàddu sëriñ waaw jërëjëf sa borom sàmm la bu baax waa di wax ne kontaan nañ bu baax a baax ci teew fi parce que jotaay bi ay murid rek ñoo fi nekk yiw na rafet na te mbégte rek lañ fiy jëlee xasaay yaa ngi jollee fu nekk donc ku nekk sa xol mi ngi feex ndax xasaay sëñ Tuubaa rek la ñu am ak alxuraan di jaamu yàlla fu ñu toll di sàbbal suñu borom ak yonent bi donc tey bu ñu amee guddi bu mel nii di màggal guddi yonent bi dañ ciy kontaan bu baax a baax di ko rafetlu teewaay bi fii mbokki jullit yëpp ñu ngi rafetlu seen teewaay di wax ne kontaan nañ bu baax a baax. mel na ni kon ni nga ko gisee nii mooy comme ni ko sëriñ bi diglee woon rek ndax sëñ moom ni mu ko diglee woon nee na moom moo ko daan defal boppam te it mu ni bu ñëwetee képp koo xam mën nga ko na nga koy def mu digle ci même ñu mënta jàng sax ñu joxe ñam di barkeelu wala ñu yor seen kurus mel na ni mbokki taalibe ñu ngi koy màggale noonu fii. ñu ngi koy màggal bu baax a baax boo xoolee tey saal bi lii fi daje yëpp a xam ne ñu ngi koy màggal def ñu fi dara caaxaan màggal guddi yonent bi rek lañu wootee te ñun ñëpp ñu ngi ci donc loolu moo am solo ñu ngi wax ne nañu gën a góorgóorluwaat bu baax rek te jaamu yàlla yombul donc fépp fooy teew ñu fay màggal yàlla di fa màggal yonent bi rek lépp lu fa waay sàkku yàlla daf koy nangu surtout tey rawatina tey jii di guddi yonent bi donc mu doon loo xamante ne mbégte la dañ koy màggal di ci kontaan di ci bég donc lépp lu ñu fi ñaan rek yàlla na ko suñu borom nangu ci barke guddi yonent bi di la jaajëfal yow tamit. jërëjëf soxna Mariama jërëjëf ñu toog ak sëñ Fallou Njurul ñu fas yéene ci yëkkati ay kàddu jëme ko ci bis bi nga xam ni mooy gisu gàmmu waaye bis bi nga xam ni
moom la Serigne Touba waxan ni képp ku ko màggal mel nga ni ko xare Badar ak Xunayn su ko defee jox ko mu yëkkati ay kàddu ngir soññee ko mbokk taalibe yi bisimilah Serigne Fall. waaw Murid maa ngi lay siyaare bu baax di siyaare waa AG TV waaw di leen dalal ci bisub tey bii nga xam ne mooy bisub guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk bis boo xam ne nii moom Serigne Touba sunu waaj da koo fonkoon lool waaye Serigne Saliou tamit sunu jàmbaar ja nga xam ne nii moo ñu defar lépp da ko fonkoon ba duggee ko Serigne Béthio ndax bokkoon na ci ndigalim ko mu gën a digal te man dama di cantaakoon la ne koon waxal sa taalibe nañ fonk xas de Serigne Touba yi waxal sa taalibe nañ fonk màggalu Serigne Touba gi waxal taalibe nañ fonk gàmmu gi waaw kon nag bis bu jotetee moom yaakaar naa ni ëpp naa ab murit wala ab jullit sax laay wax ëpp na ab jullit war koo mën a teewe naan day tëdd ci lal di nelaw waaw loolu ku ko def ko ne tiital naa la waaw nga xam ne nii ñëpp dañ cee war a daje ngir màggal yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mën a jàng xas de jàng xas de ñi mën a durus ñi nga xam ne ni sax mënuñu durus ñu jël seen kurus di sikkar di tudd di sikkar di sant yonent bu baax di bàkk yàlla di julli ay salaatu ala nabi yu am solo daal ci bis bi loolu bokk la nga xam ne ni daal ci ubbiteeg bis bi ci la bokk waaw nga xam ne bu ñu demee ba ci kanam nag li nga xam ne mooy neexal bis bi nag moom mooy berne ndax berne moom ku ko wax mooy maanaam togg sa ñam yu neex te di ko séddale te doo ci am xaj ak seen waaw ci Serigne Saliou sàkk woon na ci ñu ciy def joxe ñam yoo xam ne ñam yu saf suukar la te sedd waaw loolu dëgg la mel ni sax loolu bokk na li Serigne bi tudd ci Jazbul Xulub mooy wax naan bi sukkarin aw laxamin boobu mel na ni mbirum berne tamit da ci am solo ci bés bi. waaw berne da cee am solo ndax berne daa nekk loo xam ne nii ci ñu xamul nag xamuñu mais dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a koy jaamu yàlla yi muy berne ak cant da cee bokk te cant du dara lu rende berne ndax màggalam gii mu woote ñu génn barki démb sax cool yi li muy bari bari yëpp berne kese la bëgg te bëgg le toogu ñam yi neex di ko séddale doo ci am xàjj ak seen xasi day doog a ñëw ak alxuraan ji ndax mënut a ñàkk ci dañoo dajam murit waaye Sëñ Tuubaa daa dem xare Badar ba def loroo xare Badar ba am ndam ñëw di ko feete kon tey ji berne boobu da cee bokk ba yàlla dogal na tey ji man damaa demoon ci waañ ma fa laa nekkoon fa laa yenu tey waajal nañu ay ñam yu neex ak ay naan yu tàng ak yu sedd waaw ngir dara jaale ko sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Sëriñ Tuubaa jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf bëgg nañ lool ñu ngi ñaan suñu borom yàgg la loolu te wéral la allahumma amiin mu taxaw mu yàgg te ànd ak jullit yëpp yàlla may ñu yàgg ko fekkat yu bëree bëri te suñu borom nangu ko barke borom Touba ñu ngi wéyal ak yéen ci dox fii ci gàmmu gi fii ci Touba New York comme ni ko sëñ Touba digle woon ngir ñëpp bis bu ñëw tey ñëpp di ko màggal di fàttaliku guddi gi nga xam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenn jamono ñu ñëw ak yéen maa ngi tey ñu taxaw ak mbokki taalibe bi ñu sëñ Cheikh mu am ay kàddu yu bëgg a yëkkati jëme ko ci mbokki taalibe bi kàddu soñoon sëñ Cheikh ginnaaw boo nuyonte ak mbokki taalibe benn kàddu nga fas yéene yëkkati ci bés asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp maa ngi nuyu ñëpp fii ku fi teew sa tur ak sa sant waaye lii moom am na solo loolu macha allah waaw ndax comme defoon nañ ko daaw rek yàlla def ñu fekkewaat ko ci sun tal ak sun mën dañuy ñaan di ko teewe ay déwéni déwén rek tubaarkàlla macha allah di ñaanal sun sëriñ bi yàlla na sun borom yokk ay leeram sun borom taas ñu ci barkeem lii ñuy wut ci gàmm gi yàlla boole nu ko defal ñun ñëpp defal ko mboolem jullit ci barke Seydina Mohamed rafet naa loolu macha allah. jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf ci kàddu yi am solo yi ñu ngi taxaw ak jëriñ wax sëñ Bachirou fas yéene yëkkati ay kàddu ngir soññee ko ci bés bi waaye tamit bu noppee yëkkati ay kàddu ngir soññee ko ci bernde yi nga xam mbokk taalibe yi képp ku ci bëgg a jàmm barkeelu ak wan yoon ngay jaar na muy demee sëñ Bachirou ñu bàyyi nga nuyoo mbokk taalibe yi bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki taalibe bi maa ngi leen di siyaar bu baax di siyaar ci bis bi tedd bi muy guddi mawlud gi ñu fas yéene ci jëfe ndigal yoo xam ne sëriñ bi moo ñu ko digal ndéem suñ kemtulaay kattan nam ko bëggee ñu defe ko noonu te mu dëppook ay ngërëmam mbokki taalibe yëpp daje nañ ñu ngi koy defee fii ci 137 ak Lenox fi ñu koy defee chaque année liñ ci gën a sant yàlla mooy daanaka sax laajuñu ko ndax buñ laajee ci màggalug sëñ Tuubaa gi bisub sëñ Tuubaa ga ci nga xam ne communication dafa am ci diggante sëñ Tuubaa ak Seydina Mohamed maanaam dañoo dese woon lu ci mel ni $11,000 ci màggal gi moom lañ jëlaat dugal ko ci gàmm gi defal ko ci sëñ Tuubaa ci bis bi kon nga xam ne liggéeyam sëñ Tuubaa ak yonent bi ba tey li muy wax ne yonent bi mooy jëwrinam wax jooju dafa feeñaat buñ màggalee pare dañoo desewaat $11,000 moom lañ defaat ci bisi gàmm gi ba sonaluñ benn taalibe pour xam ne ay sas la defe ko ay berne yu day sët incha allah kon day mel ni comme noonu nga ko junjee day mel ni comme ni sëriñ bi daan wax naan
màggal moom moo ko digle waaye gàmm moom moo ko daan def ak boppam. loolu daa mel daa feeñaat ci bés bi tamit. waaw dafa feeñaat ci bés bi moo tax comme booy laaj sasu màggal ba mën taa tey $11,000 nga xam ne duy caaxaan nga mën koo gàmmoo kon maam sëñ Tuubaa moom lam digle woon murid yaa ngi ci te jëf jooju feeñ ci bis bi moo tax te xéwal yi dana doy insha allahu rabbi ni mu doy woon ci màggal gi ba dana gën a fonkoo sax ndax tey sëñ Tuubaa ju ne maam day gàcceel démbam te murid yi jàmbaar lañ lu laaj bi loo leen ci laaj rek ngir sëñ Tuubaa ñu jox la ko ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm yéen ñii ASTV moom événement bu am rek day ñëw ñu ànd ko ak sëñ Seexuna ñoom te liggéey bi nii rek la liggéey sëñ Tuubaa dañ ko war a wane ba képp koo xam ne daa nga yor sa alal di nay lu ngay mën a jëf lu baax ndax murid yi pas-pas bi ñu am mooy ak nay ñu génne ko ci taalibe yi génne ko ci jullit yi di jël suñu ñàkk di ko jox sëñ Tuubaa di ko liggéeyale yàlla di ko def ci jaamu yàlla yi ndax lii moog tabaxi jumaa rek ñoo yem kon ñu ngi tudd bu baax di jégalu yaaram. jërëjëf sëñ Bachir jërëjëf kàddu am na solo tamit. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziyaara di leen baalu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg loolu te ànd ak wér noonu la ko ñaanal jullit ak taalibe yëpp mu mel ne ni ñu ko waxante woon ak yéen ci tàmbalement bi mu ñu fas yéene ànd ak yéen fas yéene dëgtal li nga xam mooy gàmmu gi fii ci Touba New York murid yi ànd ko màggal comme ni ko Serigne Touba diglee ngir ñu màggale ko muy taxazimu bi sunna bi nag murid yi jàng na fi alquran xasida zikrullah waxtaane Serigne Touba waxtaane yonent bi fàttaliwaat xam ne kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel loolu leen doon dëgtal àndoon ko ak waa AC TV Kenn Ahmad TV ak Touba New York TV kon incha allah ñu ngi leen jox dig daje incha allah beneen yoon ci yeneen jamono ci yeneen programme incha allah fii ci Touba New York fas yéene ko ànd ak mbokk taalibe ak mbokk jullit yëpp kon ñu ngi leen ziar baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ko ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ñaan suñu borom may ñu lépp lu ci suñu borom digge rek ci ko màggal guddi gi suñu borom defal ñu ko ci barke borom guddi gi di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen ziar jaajëfal di leen jaajëfal baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu